xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Momo Dieng di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di retracé waat ay taxawaay yu wuute yu Abdou Karim Xurum Xax amaloon ci digg penc mi te loolee di firndeel que ne kookee di Abdou Karim Xurum Xax en réalité xamul moom ci wàllu boppam lan lay daal di xeex si li ni mel kii di Momo Dieng ne kii di Abdou Karim Xurum Xax mi nga xam ne moo ngi daal di taxaw fépp actuellement ci réewu Sénégal ne day xeex ngir ñu daal di criminaliser góor jigéen ne kookee ginnaaw ba fi Wally Seck génne woon yoroon akub saak daa waroon ci plateau télévision yëpp daal di wax que ne kookee di Wally Seck dañ ko war a téye tëj ko ci kaso bi ndax day amal promotion góor jigéen ci réewu Sénégal waaye ne kii di Abdou Karim Xurum Xax yemul ci li ni mel rek daa génne woon temps yooyee akub son di classe kookee di Wally Seck jëmale ko ci taxawaayam ci góor jigéen ci réewu Sénégal waaye nee nag ginnaaw ba régime bu bees bi àggee au pouvoir ba ñuy laam-laamee ndax kookee di Wally Seck dañ koy oolu waaw wala déet jëmale ko ci pôle judiciaire et financier ne kii di Abdou Karim Xurum Xax mi nga xam ne moo ko doon traité de kuy amal promotion wu LGBT ci réewu Sénégal ne kookee moo génnaat di ko défendre ci plateau yi di wax que ne kookee di Wally Seck kenn waru koo laal ci réewu Sénégal donc ne kon kii di Abdou Karim Gueye moom ku mu considéré woon démb góor jigéen ak kuy amal promotion góor jigéen ne kookee la taxawaat di ko daal di défendre waaye tamit ne kii di Abdou Karim Xurum Xax ginnaaw ba imam Alioune Badara Ndao génnee woon àdduna dafa taxaw ci aku plateau de télé daal di wax que ne nguuru régime président Macky Sall ñoom ñoo rey papaam boobee di Alioune Badara Ndao te ne li ni mel moom moo sa woon kookee di Abdou Karim Xurum Xax ñu jàppaatoon ko woon daal di koy tëj ci kaso bi waaye ne ginnaaw ba régime bu bees bi ñëwee au pouvoir ne Abdou Karim Xurum Xax dégg nañ ko muy au président Macky Sall di ko xamal que ne moom moo war a daal di dellusiwaat ci réewu Sénégal ngir daal di mën a sauver réew mi donc ne ay contradiction rek la kii di Abdou Karim Xurum Xax di amal bu taxawee ne day daal di xeex akub objectif mais lu leer ba am moom mooy que ne kookee xamut lu muy xeex day jaawatle xeex yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.